bëgg dem nee na bu amoon moo bu gën a garaaw gerte gase da koy wax Alioune Tine ñi taxaw ak expérience bi mu am ci ay ci résoudre ay conflits ñun Sénégal fi ñu toll nii ñu soxla régulateur ku taxaw ci digg bi man dafa métti affaire Alioune Tine journaliste yi dama ànd ak Sonko ñooñu seen carrière dana daan ak Sonko ñooñu dérangé wu ma mais xam nga lu ma dérange parce que journaliste yooyu yàqal ñu kenn seen bopp lañu yàqal ndax Sonko la ma ne woon ko dee juraat journaliste bu dem ànd ak benn politicien bu mënti doon moo xam Macky Sall moo xam Sonko bu Macky Sall dem yóbbaale la bu Sonko dem yóbbaale la du tere journalisme continuer mais un Alioune Tine aujourd'hui situation bii ñu nekk nii nga xam ne kenn mënu rapprocher position Macky mais ñu ngi nii ils sont obligés amatuñu ku ñu yónni Sonko ngi ne bëgg naa toog ak Macky Sall kan lay yónni kan moo koy demal. kan da nga jàpp ni Sonko moo leen yónni. wala ñoom waaw yow defal naa ko waaw defal naa ko Penda Badji yaa ngi may bëgg a jaaxal. non jaaxal may laajte. dama ne yow Pape Alé Niang da nga kaa dégg muy wax dara loo xamante ne nii dafa nekk contre Sonko mosu ko dégg temps yi yëpp temps yi kan moo ñu jox ñun nouvelle Sonko ku dul Pape Alé du mooy génn naan Sonko bu faire dire Sonko bu faire nangam nangam kan moo te Sénégal fii kan moo sañ a douter ci relation proximité wu Pape Alé Niang ak Sonko xaaral Pape Alé Niang xaaral Pape Alé Niang ni mu jegee Sonko Pape Alé Niang ni mu jegee Sonko te gaw ma ne yor na carte Pastef mais biram kii nu mu tudd ba sama xarit bi Bassirou Diomaye Faye nii gaw ma ne jegee na noonu Sonko Alioune Tine nii man bu Pape Alé garaawul déggoonu ma la nee naa bu Pape Alé garaawul parce que Pape Alé sa mission n'est pas d'être un nabi wala nangam nekk du mooy jubóole Alioune Tine moo jox moo def seen proximité nga sukkandiku pour jàpp ne Sonko moo ne yónnee ak Sonko moo bëgg a non dama ne lu ma leer mooy ñoom bu doon li ñuy wax neexul Sonko dina génn live-al leen ne waxuma ko ba xaaral benn deuxièmement bu doon li ñuy wax neexul Sonko ki sant Ndiaye yor seen communication ñoo def communiqué génn ne mu dëgg mënuloo jàpp turu El Malick depuis loolu da nga koy fàtte jàpp ma man dama wax naa la man Pastef ña ma ci neex mooy ñi ma tudd d'accord ay mooy neex ñu attaque mais sa gis-gis rapidement sànq da nga ko cof taxawoo ci les propos de Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni dafa jóg après sax beneen polémique diggante France 24 ak réew bu Sénégal Birame xaw ma nan Birame Souleye parce que gis nga communiqué bi nga xamante ni tukkee ne ci ministère des télécommunications di maître Moussa Bokar Thiam gis nga nu mu arafto waa France 24 ginnaaw boobu nag d'accord ma ci xam nga posté si xam nga wax naa ne le cas Birame Souleye waaw wax naa keroog ci Ndoumbelane ne man Birame Souleye wax naa la ne maa ngi doog wax turam carrément xam nga man ku ma neexul sa tur man dama ko sax jéem a maîtriser. pourquoi neexul la. non man déjà mënul wax mais bëgguma ko enfoncé nag comme mi ngi ci yi mu ne mais xam nga ba ma invité wax naa la tey safuma mënul wax amul bon mais dafa nekk ci xaaral mu génn ba doog a wax mais il m'intéresse pas lui donc mais je veux dire quand même li mu wax. tuuti la gën a garaawee yi Sonko yi di wax xam nga ñoom ñëpp comme ni ma la wax rek ligne Sonko ñoom lañu def ne politique ñoom waa Pastef dañoo foog ne politique du ay argument du ay idée yëfu gëriyee la saaga ndey xaste wax bu gën a ñaaw nga wax ko pour def buzz pour am ñoom pour ñoom politique loolu la yëpp par force la te xamuñu ne fii amul dara par force Sonko du toog palais bee par force donc li mu wax amul lu ko gën a garaaw ci àddina dafa ñaaw dafa salte tuuma bu garaaw la ci Macky Sall ak ci Alassane Ouattara te rafetul ci sunu der rafetul ci moom mi nga xam ne kilifa la député la président du groupe parlementaire la maire la xam nga nit ku ne rek booy wax dangay wax ni nga juddoo ngay waxee kon te moom dégg naa ko muy wax ne dafa am fu mu juddoo te man ba ma ko déglu nag dama ko yéex a déglu nag dama yéex a yooyu da temps dafa fekkoon ma yaram da xaw a xaaral ma ñëw ndax waaye xaaral yooyu yëpp non lépp luñ ko wax non loolu Penda li mu mën a non li mu yàq dafa kenn mënu la ko nettali kooku nee naa la lu garaaw a garaaw la waaye xam nga lu garaaw la lan moo ko tempéré te man loolu laa saluer te ma bëgg tam nit ñi saluer ko
ni ñu saluer président Macky Sall bu ko neexoon forcé ndax conseil constitutionnel may na ko mu def beneen mandat 2e quinquennat mu xam ko waaye deful ni ma ko saluer mu dugg ci histoire mais noonu aussi la saluer Birame Souleye ndax waa Pastef arrogance la ñu xamal moom mii ci boppam Birame Souleye mi dans un passé récent arrogant lañ ko xamal man moo tax sawar ma ci ay affaire am arrogance la ñu xamal moo tax j'ai été extrêmement agréablement surprise le lendemain ba mu defee vidéo baalu àq xam nga baalu àq dafa am solo gor mooy baalu àq xoola gor mooy baalu àq ku grand ak ku digne mooy baalu àq Sonko ngi ni bés bu yàlla sax mu teg ñu lu metti tamit. mais ndax yow jàpp nga loolu. xaaral ma ñëw ginnaaw ba baalu na rek yëf yi waroon na yem foofu. moom laa leen woon ci laa ñëw nii ba mu baaloo àq man ba mu baaloo àq ci la lu bari dañ ci man te tamit ci laa ko wax dëgg yàlla apprécier parce que man Penda man ni ma fonkee ku am courage noonu laa fonkee ku am grandeur. kon finalement léegi wax na la. waaw xaaral non li on parle d'autre chose Penda bàyyi tooñ maintenant baalu na waaye comme ni ma la wax rek xëy na peut-être warta yomb ndax dañ nekk si ku def dara loo xam ne waroo ko def muy yow di man ñëpp ay justiciable lañu foog yoon teg la te heureusement ba mu baaluwee te man maa ngi ñaan vraiment waxoon naa keroog ci nee na Aïcha maa ngi ñaan wax dëgg yàlla ñu def clémence tamit ci moom ndax comme baalu na te mënoon naa bañ a baalu forcé comme ñoo waa Pastef xamal ñu loolu mais par contre dama xam lan laa d'accord Maître Moussa Bocar Thiam sama xarit la vraiment on a d'excellents rapports et je pense pas que moo ko jël ba xëy na seen affaire état yooyu la mais man d'accord ma ak communiqué xam pourquoi d'accord ma damaa jàpp ne Maître Aïssata Tall Sall ministre des Affaires étrangères wax naa ne fii saagakatu Sonko yi nekk ci biti moo toog di leen seetaan gis nga ba léegi xam nga yaa ngi doon dégg ñu ay plainte yu déggoo ci dara ñu ngi continuer ba tey di gën a saaga di gën a taal réew mi moom Aïssata bu toog fee di xoole bii nii aussi parce que effectivement France 24 seen traitement bi teguñu ko fenn parce que quand ils disent que décision Macky Sall bi il a été dañ ko jàpp parce que commentaire bi mu def ci décision yi xam nga ça c'est faux c'est archi faux loolu taxul ndax moom d'ailleurs xam loolu tax moo tax ba muy baalu ak te ñoom ils n'ont pas te li grave ci France 24 mooy qui peut le plus peut le moins te ils n'ont pas été équilibrés ndax te waxuñu tamit ils ont tronqué la vérité parce que Birame Souleye ci boppam ñoom waxuñu benn yoon baalu na ak waxuñu tamit ba muy baalu ak ci lan la baalu ak waxuñu tamit ci luñ ko merewee ndax merewuñu ko dara lu dul lu te buñ bind woon turu Alassane Ouattara def fa turu Emmanuel Macron kon les choses seront les mêmes mais damaa jàpp ne du ministère de la communication moo ko waroon a def man pour man ministère des affaires étrangères moo waroon a convoquer l'ambassadeur de France def courrier officiel ñu jaar canaux diplomatiques yépp pour protester officiellement ci France ak ci France 24 parce que France 24 mooy suñu RTS bii média d'état la te moom li ko gën a indi France 24 ba dama tey di France kenn du seetaan France 24 ak déglu RFI yooyu c'est uniquement exclusivement pour la consommation africaine mooy les français nekk ci biti kon tey foofu ils ont failli ndax amul doole ba pare dafa ridicule te la preuve ni mu ridiculer moo tax nga gis ñi ànd ak Sonko yëkkati su naan waa 1 million de vues yee tax alors donc on a tout ramené en truc de vues alors que le problème est beaucoup plus grave que ça te loolu tamit mooy li ma la wax rek ne ki fi war a nekk njiitu réew en 2024 kooku suñu jikko yi la war a defaraat d'abord ak tamit jubóoluñu Penda ñun actuellement li rafetoon ci réew mi moo fi jóge mooy lu ñuy def nii man ak yow. nga daanaka waale fa waaye surtout waxtu bi nag jeex na ba ma xaabaabal. waaw maa ngi jégul mooy le vivre ensemble mooy tey ku am sa xalaat nga wax ko ni mu gën a rafetee ni mu gën a seele nga bañ a choqué kenn nga bañ a kenn mais terreur xaste xarab yee fitna loolu du politique te li may ñaan nag mooy
ni mu amee tey ñu bees ñuy judd ci politique man damay ñaan mu am société civile bu bees parce que Sénégal dañoo soxla arbitre. mais sànq laaj naa la ko mais da nga ko cof rek. te wax dëgg neex yàlla nag bëggoon naa nga taxut parce que c'est important.